Grande interview 2018 man ak yow ñoko sétto té aduna ñaari khutbu zaman ño ci dess ak ben khaws Seydi Mohamedou Seydi Cheikh ak Imamul Mahdi aduna jeex Seydi Mohamedou khutbu zaman la Seydi Cheikh khutbu zaman la Imamul Mahdi khaws la parce que jamono khutbu zaman do am mom lu fi yenenti yalla insa di fek aduna sogay jeex kon jeex na ba nopi way ñom ñet ñep ken di dogu ci xeyna lolu dina dalal xelu ñen ni xamna sax seydi mohammedou gisaguma ko waté ak seydi jeex ana imamul mahdi kay bes bu ne rek nga deg ku bes imam jerejef ya imamul mahdi muntazar allahu akbar imamul mahdi sax nak faf du senegal jerusalem lay juddo mais ci julit yi lay bok ci arab yi nga xamni ñom dañu gëm cause palestine ci lay bok nga mëna fenn lu ñu wax ni nane ya ko xam ta xamo lu ñu ci Je suis un peu plus de temps. 2018 ni jaxle 2019 mu dem ci araba tallal ay loxo taw mo di wal ba arab ya jax 2022 mu jamal yeb 2070 mu sédé lo yeb ci sédé lo yeb Allahu nuru la ilaha illa Allah